waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom benn muy numéro 356 yi waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam jotoon nañoo jël ay waxtaan yu xaw a takku jagleel ko ñaani suba yi ak ngoon yi moo ñaan yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def bu subaa ak bu ngoon yi loolu lépp day dugg ci programme mu ndaka la jaam yi def ba bokk ci xaritu borom bi mooy lan mooy day xool jëf yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jox importance mu ittewoo ko di ko def ndax am xaritu borom bi tabaraka wa taala dara du ko andi lu dul rek roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nag jéem a topp ay tànkam ci ay jikkoom ci ay jaamu yàlla am amul yeneen yoon woowu yoon rek la am looloo tax ñuy jàngat nag dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci côté yëpp ñu jël ay bind yu bare bare jagleeloon ko ay jikkoom di ko jàngat jikko par jikko léegi nag jëlaat nag ay bind yoo xam ne dañ koy jagleel ak jaamu yàlla am loola nag ñu tàmbalee ko ci askar ya ndaka la doon defe ay askar yan askar la doon def ñu tàmbalee ci suba gi ak ngoon bu daan julli fajar ba pare yan askar la daan def nga xam ne mooy askar sabaax ak bu daan julli taksaan ba pare yan askar muy askarul masa ñaani ngoon yi ñu jàngatoon nañ ko ba jeex na tey ñu jël beneen buntu muy yan ñaan la daan def buy bëgg a nelaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy askaaru nawm gis nga askar yi may tudd nii muy askaaru sabaax ak askaaru masa ak askaaru nawm bay bo nga xam ne ñooy liimaa yi gën a fort yi jullit bi def li jullit bi def pour aaru yi ci gën a fort mi ngi ci ñett yi kon jullit bu takkook ñetti askar yi moom kooku ku aaru la kooku jullit bi takkook ñetti askar yi muy askaru sabaax askarul masa askaru nawm te bu koy def xelam di ci nekk kooku lor ko du yomb def pexe yi mu joy ci kawam du yomb njabar ko du yomb làmmiñ ak cat ak yooyu yëpp pour mu jàpp ko du yomb kañ la koy mën a dal mooy bu fekkee dafa am sa da cee sàggan ci benn ci ñett yi waaye jullit bu ko takkoo moom kooku mi ngi ci kaaraange gu rëy sax
yan azkar mooy yan ñaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def buy nelaw buy bëgg nelaw mooy bu guddee ñu tëdd di ko léemoo ba ca njëkk muy ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyu al-'azim. aaya boobu bokkoon na ci azkaaru sabah te bañ ca tollee jagle loon nañ ko ay bind yu bare jàngale woon nañ ko ba ku ko bëggoon a mokkal nga man ko ci mokkalaale firi woon nañ ko ba ku bëgg a xam la muy firi nga xam la muy firi waxoon nañu nga neeli aaya bi ak ku ko jàng ci azkaaru sabah lan la lay jariñ tuddaale woon nañ fa sax ku ko jàng ci askaaru nawm maanaam ku ko jàng ci booy nelaw lan la lay jariñ tuddaale woon nañ fa ay mbir yu bare yu aju ci aaya bi moo tax ay bind yu bare la woon. aaya bi mooy aaya bi gën a màgg ci alquranul karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masoona laaj Ubay ibnu Kaab ne ko ya abal munzir atadri ayya ayatin fi kitabillahi a'zam ndax xam nga ban aaya moo gën a màgg ci téereb yàlla bi fa qaala allahu wa rasuluhu a'lam mu ne yàllaa ko yonentam dee xam yonent bi baa moo laaj ba ay yoon Ubay daal di koy tontu ne ko hiya ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum mu ne ko li yahnika al ilmu ya abal munzir na la xam-xam ndokkeel mooy yàlla may na la xam-xam kon aaya bu muy aaya bi gën a màgg ci alquranul karim aaya bi daa bokk ci yi nga xam ne kuy tëdd da nga koy léemoo te mu bokk ci léemaa yi gën a fort te gën a gaaw ci aar nit ka loolu la koy tegtalee képp koo xam ne jàng nga ko booy tëdd yàlla da lay sàmm ba keroog ngay jóg te it seytaane du la jege ba keroog ngay xëy lay tegtale loola mooy xadisu abi hurayra radiyallahu anhu xadis boobu min ci sahih buxaari mu ne wakkalani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xifdi zakati ramadan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo sàmmoon ci mu wattu asakay ramadan weeru koor nee na benn waaye daal di may ñëwal tàmbali di jël ci asaka yi di ci sàcc nee na ma jàpp ko ma daal ne ko maa ngi giñ ci yàlla ne danaa la yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma man kat dama aajo woo te yor njaboot gu bari am aajo yu tara maanaam daal mu baalu ko wan na ko moom li muy def dara warulu ko rek lu dul rek ay jafe-jafe yu metti nee na Abu Hurayra nee na ma bàyyi ko nee na ma xëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ma Abu Hurayra sa waa ji nga jàppoon démb lu mu def nee na ma ne ko yow yonent bi moom daal daf ma diis ne dafa am aajo ju tar ak njaboot ma yërëm ko daal koy bàyyi yonent bi ne ko moom day wax na lu amul te dana dellu nee na Abu Hurayra nee na ma xam ne dana dellu ndax wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne dana dellu nee na ma di ko bàyyi xel waaja daal di dellu si waat di jëlaat ci asaka bi mu jàppaataat ko mu waxaataat la mu waxoon Abu Hurayra nee na te ñetteelu yoon ba kon jàpp na ko bu njëkk ba jàpp ko deuxième fois bi ñetteelu yoon ba nag ba mu delsee
nee na nag ma ne ko nag bii moom danaa la yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bii mooy ñetteelu yoon yoo xam ne da ngay wax ne doo diil si ba pare di diil si nee na waa ji daan ne ko bàyyi ma xamal la ay baat yoo xam ne yàlla dana la ca jariñ nee na ma ne ko yooyu yan la mu ne ma boo tëreetee maanaam boo dematee di tëddi ci sab lal guddi na nga jàng ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba aaya jeex aaya ba jeex mu ne ma fa innaka lan yazala alayka min allahi xaafid loolu boo ko defee yàlla dalay sàmm maanaam ak sàmm yàlla du dañ ci yow wala yaqrabuka shaytaanun hatta tusbih te seytaane du la mën a jege ba keroog ngay xëy kon ki nga xam ne day tëdd jàng ayatul kursi guddi googu seytaane mënu koo jege mënut a agsi ci moom seytaane yépp nag moo seytaane jinne yeeg say iblis mu mag ñëpp comme que jàng na ayatul kursi moom fi mu dugg fi mu nekk ci boppam seytaane mënu fa agsi nee na Abu Hurayra nee na ma bàyyi ko fa xallaytu sabilahu nee na ba ma xëyeem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma sa waa ji nu mu def démb nee na ma ne ko moom de nee na daf may jàngal ay baat yoo xam ne yàlla daf ma cay jariñ ma daal koy bàyyi mu ne ma yan baat la jàngal ma ne ko Abu Hurayra nee na ma ne ko daf maa wax ne boo tëree na nga jàng ayatul kursi ba jeexal ko muy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard ba aaya ba jeex mu ne ma boo ko jàngee càmmuk yàlla aaruk yàlla du dañ di nekk ci yow te seytaane du la jege ba keroog ngay xëy nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax Abu Hurayra ne ko amma innahu qad sadaqaka wa huwa kadhub moom de lim la wax nii lu dëggu la waaye nag moom ku dul wax lu am la maanaam ab fenkat la daan ne ma Abu Hurayra nee na mu ne ko ndax xam nga ki ngay waxal depuis ñetti fan yow Abu Hurayra nee na ma ne ko déedéet mu ne ma kooku ngay waxal mooy seytaane zaaka seytaanun ab seytaane ngay waxal kon njuuma googu doon ñëw ci Abu Hurayra di sàcci ab seytaane la lan la wax Abu Hurayra moo di ne ku jàng ayatul kursi seytaane du la jege ba keroog ngay xëy te it yàlla da lay aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy dëggal ci wax jooja ne ko loolu moom sadaqat loolu mu wax noonu la amee kon lii seytaane ba moo ko jàngale bu doon waxi seytaane ba kese duñ ci mën a sukkandiku waaye yonent bi ci boppam moo dëggal ne kookee lam wax dëgg la kon seytaane nekkul ne ànd ak ne moom fenkat la day wax lu amul waaye nag léeg-léeg mu wax dëgg nag léeg-léeg mu wax dëgg kon fii moom wax na fi dëgg lii fii wax na fi dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal xamal Abu Hurayra ne ko lii mu la wax dëgg la kon ñaan la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo dëggal ne képp koo xam ne jàng na ko seytaane du ko mën a jege ba keroog muy xëy kon lii dañuy xam ne daa bokk ci liimaay yi gën a foor nit ki buy nelaw seytaane yi dañuy ñëw ci moom pour yàqal ko ndax seytaane moom lam bëgg rek mooy yàqal doomu aadama bi bu dee jigéena ñu jéem a dugg ko ndax dafa am seytaane yi bandi yoo xam ne la ñuy bëgg ci jigéen gi mooy di sëy ak moom di njaaloo moom ak yu mel noonu kañ la ñuy mën a agsi ci moom bu fekkee ne léemuwul deful askar yi waaye bu fekkoon ne dinañ tudd def na ayatul kursi duñ ko mën a jël niki noonu muy bu dee góor it seytaan yi bàyyiwuñ kenn ndax dañuy bëgg a dugg nit ki boo gisee nit ki ay seytaane di ko dugg
mooy dañ koy dugg pour yàqal ko léeg-léeg sax ñu àgg ba di ko dofloo di dox ci digganteem ak jaamu yàlla bu naree jaamu yàlla ñu arrêté ko. fan la ñuy jaar nag mooy nit ki bu fekkee ne dafa sàggan ci tudd yàlla yi rawatina buy bëgg a nelaw muy nelaw te fekk deful askar yi boobu moom bu ñëwee day mel ni bunt bi daa ubbeeku dañuy ñëw rek dugg. amma bu fekkee ne bi muy nelaw dafa def askar yi rawatina bii di ayatul kursi nii booba moom seytaane yi bu ñëwee dañuy fekk ne kat fii ñoom mënuñu koo jege borom bi tabaraka wa taala ci boppam moo koy aaral boppam. kon nit ki buy bëgg nelaw balaa muy def dara na itti woo jàng ñaani nelaw yi ba ci ëpp solo wala bokk na ci ci ëpp solo nag mooy ayatul kursi na ko jàng. allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. li muy firi ci gàttal mooy yàlla amul kenn ku yeyoo ak jaamu ku dul moom borom bi moom mi nga xam ne mooy dund gu mat gi dund gi nga xam ne du jeex mooy taxawee mbiri boppam di taxawee mbiri jaam yi te moom yàlla gëmmeentu du ko dab wala nelaw du gëmmeentu du nelaw te moom li ci asamaan moom li ci suuf te amul kenn ku mën a ràmm fa moom lu dul ci ndigalam moom mooy xam li nekk suñu kanam ak li nekk suñu ginnaaw moo xam ci place yi moo xam ci jamono yi te mboolem bi fi duñ mën a xam dara ci xam-xamam lu dul la ko ca soob duñ mën a teeg dara ci xam-xamam lu dul la ko ca soob te kursi ba mooy tegukaayu tànk ca aras ba moo gën a yaatu asamaan ak suuf te moom borom bi sàmm asamaan ak suuf du diis ci moom te mooy ki kawe ki mooy ki màgg ki bu ko defee loola bu ko jàngee borom bi tabaraka wa taala daal di koy aar sàmm ko seytaan yi duñ ko mën a jege ci guddi googu yépp subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي